asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew meek bitim réew rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen site bu mag bii di Rewmi Média ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey ñaan tamit jàmm ji ñu leen di ñaanal ak ji ngeen ñuy ñaanal yàlla nangu ko ful ko teg ko fi nga xamante ni yàq àggu fa te du ci àgg bu mukk barkib sëriñ Moor. waaw delseeti nañ ci jàngatu bés bi ni ngeen ko baaxoo xamee nga xam ne actualité saa su dajee danañ ci beccingal yi nga xamante ne jàpp nañ ne war nañ cee mën a laayante gi yéru biir ñu teg ko ci taabal ji waxtaane ko noonu lañ ko fas yéene defewaat insha allahu taala tey nag ñu fas yéene waxtaane daanaka actualité semaine bi yëpp politique la ñu fas yéene ci waxtaan andi ci suñuy contribution ak suñuy xalaat mu mel ni Sénégal dafay réew moo xamante ni dafa jóge ci nelaw jëm ci yeewu nelaw yi nga xamante ni nag nelaw nañ ko ay at yu bare bari boo dee def jàngat mën naa wax sax ne depuis 1960 ba léegi daanaka dañ doon nelaw waaye nag askan wi dañoo yeewu gi nga xamante ni askan wi yeewu nañ ko nag am nañu conscient ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jiite wala ñoo ñu jiite actuellement mën naa ko waxee noonu am na ci ñu ci conscient ñoo xamante ne xam nañ ne carrément ne askan wi yeewu nañ waaye am na ci ñoo xamante ni jàpp nañ ne rek ne Sénégal bu njëkk ba mooy Sénégalu tey bi ba tey te dafa waroo dafa ute ndax Sénégal dafa doon réew moo xamante ni li ëpp ci population bi ay gone lañ te gone yi dañoo doon ñoo xamante ni néewatuñu xam-xam wala sax bu fekkee am na ci ñoo xamante ni yàlla nattoon na leen ñàkk a jàng it gëstu nañ ba nga xamante ne xam nañu naka la réew di doxee ak naka la leen seen njiit yi di yilifee yow te googu nag nga xamante ne moo am ci ndawi réew mi loolu dafa am ñoo xamante ni ñenn ci politiciens yi du leen arrangé parce que comme am na fàttaliku bu xorom boo xamante ni mënees na koo wax muy góor gi nga xamante ni dafa ñëwoon ci benn kilifa goo xam ne ci kilifa nguur la mu koy laaj ne ko waaw man dama lay laaj indépendance kañ lay jeex kooku nga xam ne kon daanaka colonialiste bi mu fi nekkee ci la gën a gisoon boppam ci réew mi bañ ne jot nañ indépendance. léegi nag li nga xamante ni mooy élection yi nga xamante ni moom lañu jëm te ñu nekk ci segg gi ci wàllum parrainage ñu xool ñi nga xamante ne matle nañ wala matlewuñ te muy tamit effectivement lu normal loo xamante ne yoon la ndax yaakaar naa bu fekkente ni amuñ nattukaay yooyu noonu pëccëxoo mën na am effectivement pëccëxoo kon dafay am kon c'est normal ñu teg yoon woo xamante ni du yoon woo xamante ni ku jug rek war caa mën a jaar da nga cay jaare ak ay anam yu wóor ñu xool ci ñoo xamante ne ay cadre lañ doon ay kilifa ci wàllum politique ci réew mi ñu xam leen ñu am ay base yu mag wala boog ma ne ñu amoon ay base yu mag a mag nekk ci réew mi yàgg dund ci politique wala yàgg koo dundee du ma wax sax di ko dundal parce que politique ni ñu koy defee ci Afrique de l'Ouest moo tax sax nag d'une manière générale ab sëriñ wala ab dongo daara wala nit koo xamante ne nitu diine la bu jógee bëgg cee dugg sax nit ñi dañ lay critiquer ngir nañu xamee woon nit ñi ni ñuy defee politique fekk ne ni ko nit ñi di defee taxut mu tudd noonu am na dëgg-dëgg mbir mi bokkut ak ñi nga xamante ni moom la ko ñenn ñi ëpp di ko defee segg googu nga xamante ne moom la ñuy segg muy wàllum parrainage yi da ngay gis koo xamante ni kilifa la xam nañ ko yàgg na am ay ndombal tànk siiw na ci wàllum politique te ba mu demee di wuti ay parrainage yàlla dafay dogal du matal ñu xool koo xamante ni peut-être ko ñu bari xamuñu ko wala bokk ñu koy bàyyi xel bariwul te teewul ba mu demee wuti parrainage askan wi wóolu ko ba parraineel ko kon ci loolu rek boo ci defee taxaw seetlu da ngay xam ne dëgg-dëgg nag askan wi nga xamante ni moom lañ nekk yeewu nañ te it comme du ma ko taayal di wax waykat ba daf koo waxoon defe naa jarir la fan suril xawla laa li qaa'ili al haqq maqbulu walaw minal jaahili léegi dëgg moom settewul ki jàng ak ki jàngul dëgg settewul ki xam ak ki xamul
dëgg moom dëgg rek lay doon donte ki nga xamante ne xamul dara sax daf koo wax ku ko dégg rek xam ne daal di wéral ko xam ne dëgg moo nekk nii. effectivement Sénégal ci ni ma la ko mën a waxee dafa nekk ci jigéen jox toll foo xamante ni dafa mel ni jigéen bi matu la effectivement noonu la demee jigéen bi matu nag yaram wi fenn du neex fépp mooy metti daanaka foo laal rek da nga koy xaw a gaañ matu moomu nag boo xamante ni yàlla dogal na mu jógu ca dana yor gone googu it dafay jël temps boo xamante ni temps la boo xamante ni bala moo normal dafay yàgg. léegi nag ñi nga xamante ne am nañ ay jumtukaay mën a natt am ay gis-gis yu sori di xam ne réew mi am na fu sori foo xamante ni dafa jóge jëm foo xamante ni bokkut ak fi nga xamante ni moom la ko occidentaux yi bëggoon a jëmee te it ndaw yi nga xamante ne moom lañ fi ñoo fi dëkkee ñu yeewu ci ne occidentaux yi dañ leen a yàgg sonal yàgg leen a utiliser ñu bëgg a jóge ci rupture ci loxo yooyu noonu bëgg a delluwaat dem ci loxo yoo xamante ni mooy loxo yi nga xamante ni moo leen war a yor. léegi nag problème bi li ko indi mooy dafa am ñoo xam dañoo gëm rek ne déedéet loolu warta mën a nekk ndax àdduna doxin wi ñu bari comprendre luñ ko ndax am na ñoo xamante ni dañuy gëm ne rek jigéen bu ëmbee yàlla rek moo xam li mu ëmb góor la wala jigéen te xarala dem na ba fi mu toll nii mën la wax ne jigéen ndaw si su ëmbee góor la ëmb wala jigéen la ëmb xarala dem na ba yegg foofu. am ñoo xamante ni nag dañoo gëm ne ba keroog nga koy xam mooy bés boo xamante ni yàlla dogal na ndaw si wasin nga gis doom yi ci ngay xam ne góor la wala jigéen. léegi nag ñi nga xamante ni dañoo gëm ne jigéen moom bu ëmbee yàlla rek moo xam mu xam li mu doon wala kenn mënu koo xam wala duñ jël sax duñ jëfandikoo sax baatu yàlla dañuy jàpp rek ne maanaam kenn mënut a xam li góor la wala jigéen ñooñu nag ñoo am gis-gis bi nga xamante ni moo gën a suufee te ñooñu tamit ñoom la àddina bi ñuy dund nii ñoom lay gën a bett te li nga xamante ni moom la ñuy wax muy nisaamul aalamina jadid dafa doon loo xamante ni dafa teq suñu réew mi dafa law ba teq ko teq boo xamante ni teq bu am doole la te it malheureusement pour nous ñun ñi nga xamante ni ñoo ko dëkkee ñi ko ci bàyyi xel bariwul. parce que Sénégal ci Afrique de l'Ouest gi mu féete dafa doon dafa doon taxawaay boo xamante ni lépp loo xamante ni wale na fi rek wala départ na fi dafay mën a walangaan ba baawaan àgg foofu sori loolu nag borom gis-gis yi ci wàllu baatin xam nañ ko ñi nga xamante ne nag saytaane moom muri seeni bët wan leen ay mbiram it xam nañ ko ndax ñooñu it ba àdduna bi déparé ba tey ñoom ñoo koy contrôler te gëm nañ ne dañ ko war a continuer contrôler di dem te ñooñu dañoo law ba teq suñu politique bi nga xamante ni moom dafa waroon doon politique boo xamante ni dafay jëriñ rek finalement jeunesse bi rek di jëriñ réew mi rek di dundal réew mi te bañ ko di dunde mais malheureusement pour nous ñun daal dëgg-dëgg ay njiit yoo xamante ni war nañoo jiite te nañu war a jiite moom jafe nañu waaye nag fi mu toll nii ndaw ñu conscient nañ ci loolu noonu moo waral boo gisee parrainage yi ni mu demee nii mu demee ko ndax instant bii nii Sénégal dafa toll ci tolluwaay boo xamante ni gëm na ne dafa war a xool njiit boo xamante ni ku légitime lay doon koo xamante ni ko ay loxoom set la war a doon mu jël réew mi teg ko ci ndax gëm nañ ne réew mi lu ñu war a mën a tabax la effectivement te toll na foo xamante ne fa lañ ko war a mën a tabaxee mais égoïsme bi moo yàq réew mi ndax kenn ku nekk jàpp nga ne boo nekkee rek loo xamante ni baaxaloo ko bu mu baax te waliyaasu billaahi taala loolu warta am ndax loolu kenn xamul lu mu doon ndax ki nga xamante ne moo tax ñu tal ko muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jàmm yi ñuy dund nii ci conditions yi ñu nekk nii moom fekkewu ko te tabaski sax xar yu ko neexal duñ ko fekkee kon ku gëm ne li nga war a baaxal yow rek da nga ko war a fekkee da ngay juum te li ëpp ci suñu politiciens yi moo waral ñuy inauguré ay marché yu àggut di inauguré ay hôpital yu àggut ainsi de suite léegi nag ndaw ñi dañoo sonn ci loolu dañoo maar ci loolu dañoo tàyyi ci loolu kon seen jàngatu semaine bi tey loolu la woon amoon yéene yaatal fas yéene ci def ay leeral ba kenn ku nekk ku koy seetaan ak ubbeeku am ci yow nga xam dëgg-dëgg maanaam mbir yi ak ni muy doxee seen mbokk la seen xarit Baye Saliou Mbaye ndongal Telkom taalibe Serigne Mor Anta Mbaye borom Daaru Alimul Xabiir ngoloj fi amaanillah ñi ngi sant waa réew mi di sant bitim réew di wax ne ngeen yokk abonné yi ndax mooy yokk fulay mbir mi mooy yokk doole mbir mi jërë ngeen jëf